jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV si topp gi rek mel na gis rek mbirum Ousmane Sonko saa su ne rek nit ñi di continuer di see wax ginnaaw rek ba Sénat jëlee ndogal rek wax na rek nag DGE jox li nga xamante ne si rek moo di fiche de parrainage mu ñu daal ko koy gàntal mu mel na nag ak xëccoo am na kon si diggante Sénat ak ñi nga xamante ne si rek moo di DGE lan moo tax DGE nanguwut a jox li nga xamante ne si moo di président Ousmane Sonko fiche de parrainage am ginnaaw rek ba ay awakam defoon recours foofee si Sénat rek ñoomee ñu jëlaatum dogal wax na rek ñii di DGE dañoo war a jox rek li nga xamante ne si moom moo di président Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am président Ousmane Sonko nag ba tey ak bokkum si élection yi ay xel di si jiixi jaaxa di si werante ndax dina bokkam du bokk ndax jamono ji ku na xam na ne élection yu ñu dëgmal li si des mu ñëw bëriwul te ba tey rek mun te am li nga xamante ne si na moo di ay fiche de parrainage am moo am ay jafe-jafe récupéré ko loolu nag patriote yi sympathisants yu si bëri am nañ si ak jiixi jaaxa wala sax ak xel mu daladi ndax rek jàpp nañ nag si président Ousmane Sonko pour jamono ji mu bokk si élection yi nekk na lu doon lu jafe lool ndax nag mu doon say bokk dina gën a yombal ko nag ñu daat koy jox li nga xam ne moom moo di fiche de parrainage am ñaanal leen président Ousmane Sonko mu génn foofee mu nekk te jox ko